daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV li gën a fës ci xibaar yi dañu koy doore mbir mu doy waar bi nga xam ne nag xew na Pikine bis Dakar Dem Dikk bi nga xam ne nag dañ ko yàq ba mu yàqatoo taal ko mu nekk lu doy waar li ko waral nag nekk lu dul jàppante bu amoon diggante police yi ak jeunesse su Pikine bi nga xam ne nag dañoo jàpp ci ñoom benn ndaw boo xam ne daal boobu dafa mujjee ñàkk bakkanam ñu ne nag police yi ñoo ko daal di faat lu ni mel nag tax ñoom xale yi nag mer ba amoon jàppante ñoom ak seen digganteeg police yi ba tax ñu daal di taal li nga xam ne nag moo di bis Dakar Dem Dikk bile li nag mu ngi xewoon niki démb mu nekk mbir moo xam ne nag doy na waar loolu si moo ngi noonu beneen xibaar ba nga xam ne nag am na waykat bi di Pape Diouf nga xam ne nag nemmeeku woon nañ ko ci campagne yi muy doon xalamal kii di Amadou Ba moom nag ma ngay félicité ki nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye di ko ndokkeel ci ndam li nga xam ne nag am na ko son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mii nag nga xam ne nag moo di Pape Diouf moo daal di bind lu ni mel di ndokkeel président bu bees bi nga xam ne nag moo di président Bassirou Diomaye Faye moom nag ci fàttali kii di Amadou Ba moom la àndaloon doon ko xalamal nag jàppoon ne daal mooy jël réewum Sénégal waaye nag ak lu mën di xew réew mi moom réewum Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te président ñëpp la nga àndoon ak moom ci campagne yi ak nga ñàkkoon a ànd ak moom yëpp daal sa président la moo ngi noonu kii nga xam ne moo di Amadou Ba moom nag gis ngeen ko noonu 3 millions parrain la amoon si wàllum parrainage yi te gis ngeen que ne 35% la am si élection yi mu nekk nag mbir moo xam ne doy na waar lool élection yooyu nga xam ne sax résultat yi nga xam ne nag daal dinay génn mu ngi noonu ki nga xam ne moo di Boubacar Camara moom matalut 1%, Setiane Dieye niki noonu Déthié Fall Daouda Ndiaye Habib Sy Khalifa Ababacar Sall moom am na 1%, Anta Babacar Ngom matalut 1%, Amadou Ba 35% la am, Idrissa Seck matalul 1%, Ali Mamadou Dia moom am na 2%, moom mi sax nag mën nañ ne moo jël li nga xam ne nag moo di 3e. kii di Serigne Mboup amulul 1%, Pape Djibril Fall niki noonu amul 1%, kii di Boun Abdallah Dionne, Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, Ali Nguy Ndiaye, Mame Boye Diao ñoom ñi ñëpp kenn amul si 1% ak kii di Thierno Alassane Sall. kii di président Bassirou Diomaye Faye nag moo jël raw gàddu ga moom mi nga xam ne nag moo ngi am lu toll si 54%. moo ngi noonu bu ñu xaymaa ñi waroon a voté 7 371 890 électeurs ñi voté toll si 4 519 253 voix. ñi seen vote baaxul nag mu ngi toll si 33 991 voix vote yi baax 4 485 165 voix ñu voté toll si 61%. moo ngi noonu Bassirou Diomaye Faye am si 2 334 751 di 54% yi nga xam ne nag daal na koy am moom mi di président Bassirou Diomaye Faye mujjee jël raw gàddu ka. Amadou Ba mu topp si moom ma ngi am 1 605 086 mooy 35% yi nga xam ne nag moom mi di Amadou Ba daal na koy am tax mu jël li nga xam ne moo di 2e place boobee. ci 19 candidats yi nag Diomaye Faye ak kii di Amadou Ba rek la ñuy delloo seeni 30 millions ñi si des ñëpp nag dañuy perte ndax mataluñu li nga xam ne moo di 5%. moo ngi noonu bu weesoo nag ki nga xam ne nag moo di président Diomaye Faye ak kii di Amadou Ba, Ali Mamadou Dia ak Khalifa Ababacar Sall yeneen candidats yi li nga xam ne am nañ ko si élection yi matul parrainage. mu nekk nag mbir moo xam ne daal na doy waar loolu kii di président Diomaye Faye kon rawee na kii di Amadou Ba 829 665 voix mu toll si 18%. moo ngi noonu.